mbaa yéen a nga ca datub ñaari fan ci weeru avril gi nag moo jur coow lu rëy ci réew mi lii bés bi la journée bés boobee lañu jàppoon ngir njiitu réew mi Macky Sall jébbal leen ngay ci boppu réewum Sénégal waaye ba tey yi daal dara leeragul déedéet moo tax ba l'opposition bu Sénégal ak société civile bu Sénégal ñoom ñëpp seen sàkku def daal moo ñu amal élection présidentielle laata ñaari fan ci weeru avril gi yëglekaay bi woo article 36 bu constitution bu Sénégal jox kàddu gi Ndiaga Sylla di expert électoral mu ne dogalu conseil constitutionnel bi nag moo war a dérogation amee ci loi bi ba tax mu ne fala budde faw constitutionnel am ngir coow leeg benk ñanki daal jeex tàgg ci réew mi waaye tamit am na ñeneen ñoo xam ne nee nañu kon ginnaaw situation bi ne faw njiitu réew mi Macky Sall saisir conseil constitutionnel ngir mu jàpp daal ngir ñu amal élection présidentielle waaye tam mu lijjanti dëgg kaaw borom ñaari nationalité yi rawatina Rose Wardini waaye tamit moom président ñu jox ko lépp ngir mu jiitu réew mi ba keroog muy jébale lengee ci bopp réewum Sénégal bés bi la journée waa parti démocratique sénégalais ak seen naataango yi nga xam ne dañ leen rëkkale ci élection yi la ñoom ñëpp nee nañ seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu faxas lépp amalaat processus électoral bi lépp la lay wax Le Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall door na consultation yi kay te nag du yàgg dara dinañu xam dëgg ban date la ñuy jàpp ngir amal élection présidentielle yi ginnaaw waxtaan wu ñu sumb ci Sénégal L'Observateur ne ñaari fan ci weeru avril gi kay moo jur coow lu rëy ba noppi doon toog dëgg ci réew mi lii ndax mooy date bi ñu jàpp ngir njeextalu mandat président Macky Sall bi ba noppi ci la war a jébbal lenge ci boobu réewum Sénégal maître Ambane Ndiaye juriste nekkoon ganu Assane Ndiaye Fall ci yëlekaay bi ne bu weesoo ñaari fan ci weeru avril gi moom président Macky Sall mënta jël benn dogal mukk ci boobu réewum Sénégal te bu boobaa nag ci guddi gu bët Sénégal lañu nekk ndax day sóob réew mi ci lëndëm kurus laa lay wax mu Ndiaye Cissé ci L'Observateur ne door nañu nag ay concertation ak gars yi samp seen nëni ci élection présidentielle yi lée te bëgg-bëgg bi dëgg nag mooy gindeeku ngir jàpp date bi ñu amal ci élection présidentielle yi lée ci 2024 gi suusuwaane waa PDS kay ak gars yi kali ci élection yi nee nañ seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu faxas lépp dooraat processus électoral bi ginnaaw ba conseil constitutionnel jëlee dogal daal di gàntal loi assemblée nationale bi ak décret wu njiitu réew mi Macky Sall forso bi ne nga yëg nga ñàkk yëg réero daal am na ci géopolitique bu Sénégal gile ndax kaddu yi daal nekkatul benn ci date wi ñu war a amal élection présidentielle 2024 gi yëgle kaay bi ne waa coalition Diomaye président 2024 nag nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg mooy ñu amal élection présidentielle laata 2 avril gile président El Hadji Malick Gakou sàkku ñu amal ko fii ak ñetti fan ci weeru mars gi jamono jooju Karim Wade ak candidat poli ñoom ñëpp ne seen bëgg-bëgg kay moo ñu faxas lépp amalaat processus électoral bu yees ak élection goo xam ne ñëpp ci bokk te dee njaaxaanaay ba noppi leen nañ laa lay wax yëgle kaay bi ne candidat yi ñu jàpp ci élection présidentielle yi nag ñoom ñëpp daal dëggooguñu ci ban date la ñuy amal élection présidentielle yi ci 2024 gi ndax ñoom ñëpp seen taxawaay daal nekkul benn laas ne ginnaaw libération yi amee ci kaso bi coalition Diomaye président nag ñoo ngay sàkku dëgg ñu bàyyi seen candidat bi di Bassirou Diomaye Faye waaye tamit ñu amal élection présidentielle laata ñaari fan ci weeru avril gi lée enquête ne consultation yi daal door na te lu jëm nag ci libération détenu politique yi lée parquet bi nag ci boppam moo leen jëbal ay mise en liberté d'office laa lay wax Pierre Goudiaby Atepa ci enquête yéene kaay ne ginnaaw concertation yi lée nag ñu sumb ci réewum Sénégal Ousmane Sonko ci boppam nag moo samp ay garantie dëgg jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall ndax bëgg-bëgg moom maire bu Ziguinchor moo di képp koo xam ne jàpp nañ ci manifestation yi nañ la bàyyi nga ñibbi sa kër laataa ñu sumb benn waxtaan laa lay wax ni yëgle kaay bi ne élection présidentielle yi nag boo sàggane ci weeru mai wala weeru juin gi ñu dégg ma laal lañ koy amal laas ne commission d'enquête parlementaire bi ñu sumboon ci réewum Sénégal gas nañu ba mu xool suul lépp ginnaaw dogalu conseil constitutionnel bi vox sobil ne malaise dëgg kay moo amee ci assemblée nationale jamono ji tobbi nañu nag information judiciaire ginnaaw tuumal ger yi nga xam ne la ay député yu assemblée nationale jëloon lal ko ci ko conseil constitutionnel ba juróon nag coow lu rëy ci Sénégal professeur Amath Ndiaye nekkoon ganuk Aïssata Ndiaye Fall ci jury du dimanche ci rajo ak ci ITV ci bés bi la journée conseil constitutionnel nag moo waroon jël ay matukaayam yëpp tànn date bi ñu amal élection présidentielle yi li tax ba moom juriste bi ne conseil constitutionnel daa wàcc yoonam ndax mënoon a jël matuwaay yëpp au lieu muy jël lépp jébal ko njiitu réew mi Macky Sall turbine yéene kaay ne ginnaaw kaawu Rose Wardini mi est-ce que amul yeneen candidat yoo xam ne validé nañ seen candidature ba noppi am ñaari nationalité El Hadji Malick Gakou ci les économisons baat ci kaw ndax benn nationalité kese la amee muy nationalité bu Sénégal te maa ngi sàkku mboolemu candidat yëpp ba ci Amadou Ba ñu leeral seen mbir ci coowal ñaari nationalité ba noppi leeral seen situation fiscale ndaxte moom Malick Gakou nee na lu wokkul dërëm xuriw ko ndax seet wecc la def moom waaye docteur Birima Guissé bi kay yamu ca ndax nee na bëgg-bëggam dëgg mooy ñoomal élection présidentielle laata ñaari fan ci weeru avril gile ba noppi ne campagne bi nag mën nañ ko def fukki fan au lieu de ñaar fukki fan ak benn waaye tamit moom candidat coalition Gakou 2024 ni premier tour élection yi la mën nañ ko jàpp ñetti fan ci weeru mars gi deuxième tour yi fanweeri fan ak benn ci weeru mars 2024 libération ne coordinateur JPS dellu si waat na ci réewum Sénégal ndax moom maître Ngagne Demba Touré teeru nañ ko nañuy teeru buur ginnaaw dikkaatam ci réewum Sénégal yëgle kaay bi ne gàddaay bi kay ca Mali jeexal tàkk ndax moom Ngagne Demba Touré dikkaat na ci Sénégal ak teetu wu rëy woo xam ne ko gars yi daal teeroo
yëglekaay bi ne juróom-benn téeméer juróom-benn fukk ak ñeenti détenus la ñu bàyyi diggante alxames jàpp aljuma bu ñu sukkandikoo ci waa RADDHO enquête ne collectif aar sunu élection nag amal nañu marche wu rëy ba noppi nag réussir seen mobilisation bi ndax ay junni nit ñoo bàyyi ko fu ne dikk fësal seen ñàkk ànd ci dàkkub élection yi lée ñu jàppoon ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février gi laas ne waa aar sunu élection koy amal nañu manifestation gu rëy te bal taxul sagar xeeñul point actu ne est-ce que njiitu réew mi Macky Sall dina def comme Léopold Sédar Senghor ni mu defoon ci atum 1967 ginnaaw cooli jolli ci Sénégal ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëglekaay bi ne ñagas bu Bawol mbooloo moo daan Boy Sadio jël bi amul benn werante ñu ne déet na waay Siteu bu Ngor daan Naaru Sogas nañu ànd ñun ñëpp daanuñu ci bés bi le jour yëglekaay bi ne benn camion moo saarani ca Colobane ci kaw ay jaaykatu fëgg jaay ba noppi rey fa ñaari nit